Rewmi 24 TV. salaam Pastef Foot ziar naa ñëpp di leen bégee juste ma apporter benn contribution bu ndaw rek parce que bu ñu xeer ba yàqal suñu bopp gars yi ñu ngi naan xëdd voté ji ndogu jubilé mais bépp bureau de vote bu ubbi avant 8 heures fa benn patriote voté parce que PV yi dañuy bind heure d'ouverture du bureau te bu àggee commission de recensement des votes bu ñu gisee ne heure d'ouverture bi c'est avant 8 heures vote yooyu bureau boobu yëpp dañ koy annuler voilà gars yi nag dañoo saay-saay tem ñu dem ba benn fief boo xamante ne xam nañ ne Pastef moo ko moom ñu ubbi bureau de vote bi avant 8 heures ce qui fait que ni vote yooyu yëpp dañ koy annuler voilà buñ nañ teel a dem d'accord mais bu ñu nangu ñu ubbi bureau de vote yi avant 8 heures waaw code électoral 8 heures la wax bu kenn topp engouement bi ba dugg ci xëdd vote ji piège la bu ñu xëddee dem fayit nañ toog xaar ba 8 heures pile ñu doogu ubbi bureau de vote yi mais ku ñu ubbi bureau de vote bi avant 8 heures boo voté vote boobu yëpp procès verbal bi bu ci bindee date d'ouverture du bureau rek dañ koy annuler